waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi mooy bindub 156 muy téeméer ak juróom fukk ak juróom benn ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel rek la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam ci bind bi weesu ñoo ngi woon ci asxaabul uxduud mooy histoire boobu nga xam ne buur ba dafa jàpp ñu gëm yàlla di leen gasal ay pax di leen ci dugal di leen lakk jotoon nañoo lire histoire bi yépp comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee ci hadis bi ni mu ñëwee ci sahih muslim bindu tay bi nag ñu jagleel ko jàngat histoire boobu ñun ñi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala yan jàngat lañ mën a am ci histoire bi ba nga xam ne danañu mën a jàppale bañ xam fu ñuy teg suñuy tànk ba am li ñu bëgg bokk na ci jàngat yi ñuy def ci histoire boobu li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dafa am benn buur ci ñi leen jiitu woon te tuddul buur ba nu mu tudd foofu yonent bi daf ko lëm waxul tur wa parce que mbir mi li ci am solo mooy histoire bi ak wan ne lii lu mel nii fépp fu mu amee rek fi mu répété rek même àtte bi la moom kon lim lay jox toujours moo tax histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi muy faral di nettali boppam yu néew nga ci gis mu tudd tur waaye li ci gën a bari daf koy lëm borom tur wi du ko tudd ndax la ci ëpp solo du jëmmu ja waaye liñ def lan la li xew lan la ba bu ëllëgee bu amaatoon it même chose lay doon kon ñu xam ne jamono jam amee amu ci solo nit ñam amee amu ci solo waaye li ci am solo mooy jëf ji ci boppam ñu bàyyi ci xel ba bu répété waatoon ñu xam ne mooma rek li mu wax ne dafa am ab buur ci ñi leen jiitu woon buur boobu amoon am njabarkat boobu kon mooy ki nga xam ne moom moo doon dëgëralal buur bi ne buur bii dara bokkoon ci ñi nga xam ne day woo nit ñi pour ñu jaamu ko day woo nit ñi ci ñu jaamu ko moom
loolu boo dee xool ci histoire da nga ci gis ay xeeti buur yu xaw a bari yoo xam ne yu mel noonu lañ doon def maanaam not seeni nit xeetu notin goo xam ne di leen weddiloo yàlla di leen gëmloo ne ñoom ñooy yàlla ñoom seen bopp. bokk na ci buur yi doon def loolu Firawna mii nga xam ne yàlla na ko yàlla rëbbu dolli ko toroxtaange moom it loolu la doon def aw xeetam ba yàlla yabal ci moom yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam mu taxaw moom Firawna moomu di taxaw naan ana rabbukumul a'la man maay seen borom bi gën a màgg subhanallah ndaka lay doone mbindeef moo xam ne dafa judd comme nit ñi yépp juddoo mu taxaw naan man maay seen borom man maay yàlla niki noonu kon buur bii nga xam ne moo doon jëf-jëf yu ñaaw yi moom it àggoon na foofu beew bay taxaw di wax ne moom mooy ki ñu war a jaamu moom mooy yàlla la mënoon a tax nag muy def yenn ya ba àgg fenn fi foo fekk ñu mel noonu ay njabarkat ñooy nekk ci suufam gisoo Firawna ay njabarkat ñoo ko doon jàppale moo tax bam yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam taxawee di ko jottali wéetal yàlla di ko wan ne ko yow doo yàlla de yàlla mooy suñu borom di borom asamaan di ko wan ay kéemtaan yoo xam ne da koy wan ne boromam mooy yàlla Firawna moom xam na ne moom ci boppam amul doole ju mën a jàmmaarloog Muusa mii ay njabarkat la dem jëli ñoo xam ne ñoom ñoo koy defal ay kéemtaan buur bi noonu la moom it am njabarkatam la yoroon ci suuf boo xam ne moom moo koy defal ay kéemtaanam yi mu koy defal ak yu mel noonu foo fekk nag xeetu nit ñooñu nga xam ne yooyu la ñuy woote lépp luñ feeñal ci ay kéemtaan wala ay xarbaax ay yu mel noonu parce que yooyu fuñ jaar di ko feeñal ndax ci la ñuy mën a téye nit ña ay njabarkat ay nekk ci seen suuf di leen ko defaral foo fekk koy woote wone moom yàlla la di woote woo ciru borom bi tabaraka wa taala lépp loo xam ne mi ngi koy def di ko feeñal ci ay kéemtaan ak yu mel noonu ay njabarkat ak ko koy defal comme nii nga xam ne noonu la amee woon ci buur bi ñu gisit ne njabarkat bii bi mu demee ba màggat mu wax buur bi ne ko yabalal man ndaw loo xam ne dama koy jàngal njabar yi ndax màggat naa xoolal njabarkat bi nim xëre ci neenam gi des fi nim xëre ci nguuru buur bii des fi nim xëre ci nit ñi di continuer rek di sànku di jaamu leneen lu dul yàlla yàlla daal di bëgg a jeexal nguuru buur bii bëgg koo toroxal bëgg a wan nit ñi ne leen buur bii di du seen borom mooy yàlla mi leen bind yàlla daal di koy jaare ci nguur soosu nga xam ne moom la buur bi dem indi ji pour ñu jàngal ko njabar nga xam ne moom moo waroon a taxawee palaasu njabarkat bii waroon a dëgëral mbirum buur bii ci moom la yàlla jaarale li yàq nguur gi moo tax yàlla ay mbiram fu ko neex la koy jaarale bu fekkee ne dafa bëgg a tas ak dëgg bëgg a tas xam-xam fu ko neex la koy jaarale buur bi ku nekk woon li yàq sa nguur gi mooy fa nga jàpp ne moo koy dëgëral foofu la yàqoo du ko gëm jaamukatu yàlla bii nga xam ne moo daan toog di jaamu yàlla ba ngóor si nga xam ne moo daan ñëw ci njabarkat bi pour mu jàngal ko njabar di ko romb bi mu koy romb di déglu loolu muy jàng ba mu yéem ko lool ba mu gëm ko ba tàmbali koo roy moom da doon làqatu bëggul woon kenn gis ko looloo tax mu waxoon ne ko bul ma tegtale ndax lu tax buur bi àgg na ci xeetu mën a tooñ ak xeetu bañ dëgg ak xeetu
di not nit ñi foo xam ne heure bu déggee ne am na fi keneen ko fi nekk di jaamu yàlla di ko wéetal dana ko woo ray ko looloo tax moom mii mu gënale ci kenn bañ koo xam ndax nag nattu yi ci topp moom du ko àttan te it sax fa la mbiram di yam waaye gone gi bim tollee ci sikki sàkk ndax mbirum njabarkat bi mooy dëgg ndax moom it mi ngi def ay kéemtaan yu doy waar wala mbirum jaamukat yàlla bi mooy def dëgg parce que moom it li muy dégg ci moom yéem na ko xam nga ne dëgg boo ko déggee da nga koy xam léeg-léeg nag loolu nit da ciy toll yaa ngi woon ci yeneen mbir jékki-jékki dégg nag keneen ku lay woo ci loo xam ne da ngay yëg ni kii moom lim lay woo bokkut ak li nga nekkoon am na différence bu rëy te mën a goo xàmmee dëgg-dëgg ndax kan moo ci nekk ci dëgg ndax ku ci ne ci ñoom am na daal foo xam ne boo fa xoolee da ngay jàpp ne moom moo nekk ci dëgg côté njabarkat bi masalan gone gi bu xoolee dana gis ne li muy def ci ay kiimtaan bari na ay xarbaax ay yu mel noonu waaw ndax loola kon mbiram du dëgg ndax kat léeg-léeg mu def yu doy waar waaye kii it boo dee déglu li muy wax xam ne moom lii moo gën a ànd ak xel kon moom it ndax moom du dëgg te mu leer na la moom ñaar yëpp moom duñ dëgg am na bu ciy neen kon gone gi foofu la toll mooy pas-pasam mi ngi dengi ndax ci njabarkat bee fa lay daw féete ji ndax kookaa nekk ci dëgg wala kii nga xam ne ab jaamukatu yàlla la ñoom ñaar nag seen message bokkul li ñuy woote bokkuñu ndax kii mbirum yàlla lay woote dara ci affaire njabar bokku ci dara it ci jaamu xiiram bokku ci te it da ngay gëm ne yàlla mooy kii nga xam ne mooy sa borom moom ngay jaamu njabarkat bee nag moom ci seytaane lay woote moo tax da ngay weddi yàlla xale bi daal di tàmbalee dengi ba looloo tax borom bi tabaaraka wa taala bëgg koo jox firnde mu feeñal ci moom ay karamaat firnde yi mooy lan ba mala woowee feeñee ba sakk yoon la ba kenn mënta jàll xale bi daal di wax nag ne tey laay xam kan moo ci nekk ci ñoom ci dëgg daal di ñaan yàlla ne bu fekkee ne mbirum jaamukatu yàlla bi moo la gënal yàlla nga rey mala wi ba ñu mën a dem nit ñi mën a dem daal di sànni rek mala wa faatu kon foofu yàlla wan na ko firnde ju ñuy gis ci ne ko mbiru jaamukatu yàlla bii di mooy mbirum dëgg loolu nag liñ ci mën a jàngate mooy borom bi tabaaraka wa taala ñaari nit ki bu fekkee nitu dëgg la nit ku dëggu koo xam ne moom dëgg lay wut du nekkul nitu intérêt wala niti caaxaan yi kooku yàlla mën na koo wan dëgg bu fekkee ne nangu naa jàng dana ku ko wan ci ay firnde yu leer naññi dana ubbil dënnamit ak dëgg ba fu mu ko déggee dëgg gi mën a àgg ci biir kooku yàlla du kasteb xolam maanaam ki nga xam ne dëgg lay wut nekkul koo xam ne ay intérêt ko tax di dox nekkul koo xam ne maanaam ay taggi nit ñi lay wër nekkul koo xam ne maanaam dafa jóg rek ne man fu nit ñi jëm fa laa jëm waaye moom dëgg lay wër ba pare nangoo jël sabab yi mooy di jàng di analyse yi di ubbi xolam kooku yàlla daf koy teg ci yoon moo tax suñu borom ne walladina tadaw zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum ñi jéem a jub-jublu nee na yàlla mu ne maa leen di dolli ak njub jox leen nag seenu ragal yàlla looloo tax nit ku mel noonu buy jàng tuuti rek yàlla mën na koo defal tawfiq bu taseeg ñi koy jàngal koo xam ne dëgg lay wax même bu dee day dégg koo xam ne maanaam yeneen lay wax yu bokkut ak dëgg googa yàlla mën na koo defal ràññee goo xam ne dana xàmmee kenn moo ci nekk ci dëgg ci ñoom ñaar ba mën a topp kooka kon loolu mooy dal xale bi ba nga xam ne yàlla defal na ko ràññee ba mu xàmmee ki nekk ci dëgg ak ka nekkul ci dëgg bokk na it ci lañ mën a jànge fii moo di ne ndekki kon léeg-léeg mbirum dëgg ak mbirum caaxaan dañuy dem ba toll foo xam ne day mel ne nit ki day gëlëm du xam fan la ci war a jëm loolu nag la koy waral toujours mooy fesuk caaxaan fesuk ay tappale
fesuk mbirum njabar yi wala yu mel noonu yooyu day gëlëmal nit ki ndax ña ca nekk yooyu noonu dañ ciy ittiwu di la defal ay xarbaax ay yu mel noonu yoo xam ne yow boo gaawee gëlëm rek da nga gëlëm da ngay jàpp ne liñ nekk dëgg la te fekk du dara mbirum seytaane kese la waaye ka nga xam ne moo nekk ci yoonu yàlla di ca wooteel kooku boo ubbee sa xel rek boo xalaatee xool ci fan la jëmee day mujj leer nañ ci yow bu ko defee yàlla defal la tawfiq nga dem. njabarkat bi jaamukatu yàlla bi dafa wax xale bi ne ko yow de danañ la natt waaye boobaa nag bul ma feeñal. liñ ci dégge mooy kon yoonu jaamu yàlla yoonu jëm ci yàlla yoonu xaritoog borom tabaraka wa taala mook loolu ñoo ànd kon jëmmi ne tegg nga ci yoon wi rek bay boo ngay préparer sa bopp ne ay nattoo ngi ñëw ci kanam yu rëy xale bi yàlla dogal yàlla di feeñal ci moom ay karamaat yu bari loolu pas-pasu ñi nga xam ne ñooy xeeñtu alquran ak sunna ñoom ñëpp dañuy gëm ne borom bi tabaraka wa taala dana di feeñal ay xarbaax ay kéemtaan ci nit ñi nga xam ne daf leen a bëgg loolu lim feeñ du jeex du xaaj ni muy feeñe ci yonent yi ndik noonu ñu baax ñi day feeñ ci ñoom mooy ay mbir yoo xam ne ay kawtif la ay xarbaax la ngir yàlla di leen ko dëgërale ak di leen wan ne yéen a ngi ci dëgg de continuer leen looloo tax ñaata saxaaba yoo xam ne seen histoire yaa ngi fi ay xarbaax yu rëy feeñ ci seen mbir yoo xam ne dafay leen di dëgëral ca lañ nekk foofa nag li ci am solo mooy yàlla feeñalalul ci ñoom xarbaax yooyu ngir ñoom ñuy woote jëme ci seen bopp yàlla bëggul koy def loolu waaye da koy feeñal ngir dëgëral leen ñoom ci lañ nekk ak ñu xam ne lii ñu nekk dëgg gu wér la dalalee ko seen xelit ak nag nit ñi man cee gis ba xam ne kii kat lim nekk dëgg la ñu man ko cee topp kon fii la ñuy am ci bindu tay bi buñ ñëwaatee incha allah àggale jàngat yi ñuy jàngat waa Ukhdud yi seen histoire bi subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يهدي إلى المتورعين يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي